ngi lay fay Diaz di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te mu wér ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko noonu lañ koy defee këru tarixa diine yëpp di ñaan yàlla sunu borom kàttanal leen te dooleel leen ba naa li ñu am seen yoonu maam yi ñu matale ko di baalu ñëpp àq te di leen baal àq te di leen siyaare di siyaare équipe bi fi nekk yëpp jërëjëf. waaw fan yi ñu gis la ngay def sortie di wax ci lu bari ci Wally Ballago Seck. ba tax na ku ko attaqué rek nga génn dal ci kawam. ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Pawlish Mbaye doon nit ka nga xamante ne xarit Wally la woon démb. jamono dox nag ba réeroo xaw a am seen diggante. mu génn di wax. mu am kàddu yu mu yëkkati sax ba wala ne Wally dafa immature. li bokkoon ci xew bi mu doon def te Wally teewalu ko. mu ne Wally dafa immature parce que waroon naa teew ci bësam boobu bi muy mature doon na ko teewal. yow mi sax dama laa rus rek waaye jaar gi ci jaar nii dama la doon dóor. waaw xam nga. Wally dafa am benn muus mu nekk këram. muus mi yaayam moo ko jur foofu sànni ko muy taxawaalu ci mbedd mi. benn bis mu dox ba dugg kër Wally te muus mi daa ràggoon nag. ñu koy jox lekk di ko jox naan di ko jox lekk di ko jox naan ba muus mi màgg ponkale. boo demee kër Wally heure boo duggee kër Wally fekk ko fa mu toog ndax rus naa war Wally mi ko def li ko ni mu mel ndax doo ko fekk ci lëndëm indi ko ci leer muus mi dafa jaaxle woon amul jëmukaay dugg kër Wally suñu borom dimbali ko ñooñu yar ko di ko jox lekk di ko jox naan ba jonni yàlla tey boo demee foofu di nga ko fa fekk te muus moom Wally jëndalu ko oto jëndalu ko kër mayu ko million mayu ko dara lekkat naan dong la ko jox waaye muus mi ngorom mayu ko mu war Wally dem ci beneen kër di xaaraani kon muus moomu moo gën a gore ki nga may tuddal. waaw muus moom mooy kan. muus dëggantaan Njaay laa wax de. mu ngi soo demee kër Wally fekk ko fa. barke Serigne Saliou. muus moom moo gën a gore ki nga may tuddal. xam nga muus a ko ëpp ngor. te ku muus ëpp ngor moom di wax ci moom daanaka daa amatul njëriñ. ndax ab baadoola moom booy wax ci moom da nga koy waxal démbam. démbam mooy lan xeeñoon na salte woon na tilim na ku mu jub nga daw. Wally di muñ di dégg lu ne ci jëmm jooju di ko defar di ko tette di ko yóbbu ci kër yu baax yi di ko xeeñ loolu neex ba ku ko gis ñeme ko yow mi sax boo ko gisee ñeme ko Wally tax ñii sax buñ demee ba di ko tàllal micro Wally tax ñi mu tuddee doom ji di soxna bis bu ko ñemee Wally tax am déet xam yonent bi sax ba tax muy tuddee yonent bi doom moom bu ràññee yonent bi ba xam yonent bi Wally tax parce que moo ko jëlee ci lëndëm indi ko ci ak leer Papa Thione wax naa ko fii nee naa ne dafa am bis mu ni nit di nga àndat moom 20 ans te Wally la doon waxal de benn bis ñëw mu fàtte 20 ans yi ngeen àndoon ci lu baax lu bon lu mu xam wax la ko ndax di ngeen xuloo foofu la Wally toll nag te waxi Papa Thione jooju moom la Wally di dund. mais est-ce que gisoo woon ne comme que moom mooy njiit moom la fi yàlla teg mu jiite xale yi est-ce que gisoo woon ne mu sang ba mu set dugalaat ci biir kër gi wonaat ko yoon bi. yow Wally da nga gis ci kanam ak ñàkk fayda. da ngeen mos a dégg ñu ne Wally dem na tooñ ma Samba wala tooñ na ma Demba ñoom ngay génn ñuy dégg di wax ñoom ñooy dem di jëw Wally rek xam nga toog ki jigéen ñu lay raayal lu ne ñu def ko da ngay jëfur metul ma nag jigéen joo xam ne da nekk sa wet di bañ Wally fekk daa bëgg Wally ngay jëw rek muy enregistré di def loolu di ko partagé ba gars yi di ci jot kooku du mbëggeel xanaa xamuñu bëri dañu àndat Wally waaye bëgg Wally te yàlla rek tax dafa jafe ci ñoom man ki sori laa gën a gëm ni moo bëgg Wally est-ce que xam nga li ma la wax ki sori laa gën a gëm ni moo bëgg Wally ki nga xam ne fréquenté wul Wally du gis Wally loolu ci ay way musul gis Wally tey tiitoro Wally déglu ay wayam kooku laa gëm ni moo bëgg Wally. kon ñi jege ñëpp xaaj bi yëpp gëmuñu Wally. ñu ci bëri laa la wax kay am na nag ñu ko ci gëm waaye da nga leen di compter ku ci mel ne ki nga ma tuddal lànk kaña gi nu mu tudd sax. kaña gi nu mu tudd booy bu kaña rek. ki doon ngénte voilà comprendre nga da dul gor rek waaye li ko Wally defal yéen ñi ku mu ko ci defaloon billaahi dootoo bàyyi Wally ba àdduna di tukki moom moom niveau am fi mu tolloon xam nga lan la bu ko Wally defee lu ko metti donte defu ko laa la wax de moom moo ko def boppam moom moo ko doon def Wally mbir mi wëlbatiku ci kawam mais bu fekkoon nekk laa la wax Wally daf koo def lu ko metti wala sax mu jëpp ci loxoom bi dugg ci otoom demoon moom ba seeraas fi ñuy feesee nag yeet xar yi tëral ko bu ko rey mbokkam mu ci wax naar fex nga amul bàyyi di bàyyam da ko geddoon mu gedd bàyyam. te nga ne bàyyam feeñoon temps yi passé. Wally la defoon bàyyi def ko ndey moom papa la daan wax Wally
turu Wally mus cee jaar. maa ngi dégg nag mu ni moom moo doon jox Wally. waaw moo doon dimbali Wally moom moo doon fexe bu naroon xeex ak Wally wala dara moom mooy jéngu ki yor paaka fexe ba xeex ak moom ba Wally dañ koy daw làq. waaye yow ku am fit mooy def loolu di yow kii soo ko xoolee xam ne amul fit di yéen tamit sa gars yi il faut ngeen am xel. am na yenn wax yoo xam ne bu ko génnee bu ko dof génnee da ngeen xam ne waxi dof la xanaa xamoon ne dof bi ni ci mbedd mi doful di ki toog ci internet yi ko tiimee ko mu naan waxi dof la kookoo dof googu dëgg la naturel la lu am la ku dem ba sa baay gedd la at baay li mu fooree baay boo mën a def baay du sa baay baay bi ci geño mooy baay déggoo ma de baay boo mën a def baay xaw ma baay jille xaw ma lu mën a doon kooku man di def de du sa baay ki nga xam ne moo jur ci geñoom kooku mooy baay boo dalee ci kawam toj bu dalee sa kaw nga toj te àdduna du yàgg ba nga am dëgg ci sa kaw baay àqi doom nag day am àqi baay day am doom day ameel baay àq baay day ameel doom àq waaye fexe ba bul sa baay ameel àq bul ko ameel àq moo gën ñun histoire am ñun liñ ci xam bëri na buñ toogoon di ko wax fii jàpp naa ne bu génnee ci mbedd mi day sëgg waaye duñ ko def damay toog di ko déglu rek ba mu génnaal wax ci Wally kii que ce soit bu waxee ne moom da daan dimbali Wally yéen war ngeen ko wax da ngay fen jakarta yu bari da ngeen ko war a wax da ngay fen Wally moo amul benn kase boo xam ne ay centaine de millions la mu génne ci 5 millions may ko moom ci boppam waaw pour mu def dara bu ma tax a wax booba Wally ngi dëkk Almadi moom Wally ko yëkkati 5 millions jox ko ne ko demal def dara mu am xelu jënd ci ay moto bi mu jëndee moto yi amul expérience bu utiliser moto yi déglu rek amul expérience utiliser moto yi am ñoo xam ne dañ doon ñaan Wally moto Wally di bëgg leen a jëndal moto mu ne ko te nga bàyyi ma jox leen sama moto yi ginnaaw doogagul mu jël moto yooyu jox ko ñooñu Wally joxaat ko 5 millions kon bu mu toog di fen di kàcc nit ki day wax dëgg fëkku leen xaq lu ci topp jeex na nañuy wax dëgg sëñ bi parce que ñun démb bi at tey fi la ñu fekk booba Wally dëkkagut tuxuseegut booba kër gi sànc la ba nga dëkk Ngor li may wax ni xam naa ko baax a baax moo tax avancé wut ci laay fam waaye 5 millions ku la ko jox la départ heure bii war ngaa toog sax yow di décanter ay 10 millions di ko jox Wally comprendre nga baax fi ma la wax noonu la mbir ma demee amul lu mus a dimbalee Wally lenn ci lu toog ci wetu seen Wally di ko way muy fecc affaire yooyu noonu at doxi yónneen loolu daal moom xam naa ne dimbalee na ko Wally di ko yónni muy dem dox yónneen moom amoon na ci Pastef lool waaw. loolu da nga koy woowee kaña gi. parce que loolu lay ndural yaa ngi fàttaliku jamono jooju ñuy publicité Colgate amoon na benn kaña guy publicité Colgate xamoon nga ko nu mu tuddati waaye. te ba ñu génnee rek muy cappi moom Colgate temps yooyu boo xam naa yéen waru leen ko fàtte wala ay tuutàng ngeen Colgate kaña gi ko doon publicité ci Walf RTS booba RTS baraada bi moo am. ma ngoog boo ko xoolee xam ne moo ñoom ñaar sax est-ce que bokkuñu day bàyyi teg waaw. mais est-ce que du comme société bi ngeen bokk muy Wally Ballago Seck est-ce que rafetutoon tey yow bi mu defee loolu parce que moom nee na bi mu xewlee audio na Wally pour Wally teew ci bés bi waxul dëgg de. Sénégalais preuve la am man bu ma kii woon audio Wally ma am kii dama koy teg ne leen gis ngeen envoyé naa ko message kon boog lu mu deful ci moom la day fen yëgalu ko bés bi. mais Wally sax du moom wartu toll foofu at Wally da ngeen koy laaj lan mooy problème bi ba nangu wut a dem kër Wally yëgali ko xewam bi muy mariage bi muy waajal daa dem wax ko Wally yëkkati koppar gu bëri jox ko. ci mariage waaw koppar gu bëri la ko jox mais Wally mariage bi lu tax ñëwu ci ma ngi woon Kaolack di tëgg Bercy Kaolack parce que Bercy Kaolack lendemain tabaski la chaque année mais lendemain tabaski boobu da doon taw ñu pousse ko ba sur lendemain bi moo nekkoon mariage am fekkoon nag sur lendemain kii bi tawut sur lendemain bi fekk ko fi dina fekk Wally Dakar day dem mais man mii jóge naa ba Kaolack ñëw bi ci mariage bi te daf maa woo yëgal ma ko muy noonu. mais lan mooy problème bi ci voilà loolu ngeen koy laaj. dafa mel ni yow am na loo ci mën a leeral de. waaw xam na am dama koy xaar mu génnaat rek. ma tasaare bal bi. bal bi mooy lan. bomb bi rek lépp leer benn yoon ma wax ko moom jëf ju ñaaw ji mu def ba tax ñu abandonné ko. dafa am lu mu jëf lu tax ñu abandonné. waaw. mais tax gi Wally yebaloon na ay nit wala yónnee woon. déggoo li ma la wax. foo gis Bijou Ngoné gis nga fa Wally. foo gis délégué Amar gis nga fa Wally. délégué Amar ab Wally la ci kaw tali.
foo ko gis ci programme rek ci ñi nekk ci Faramareen rek jëmmi Wally nga fa bu ñëwul foo gis Bijou Ngoné jëmmi Wally nga fa gis te Bijou Wally ko gënal Pawlish di man dama dégg ñu ne Soxna Aïdara am na lu mu yónnee ci xew bi waaye pour man bu fekkoon Soxna Aïdara yónnee na ma déggoo ma non nañ bàyyi loolu Soxna Aïdara dafa nekkat borom këram di nekk at moom ci nekkin bu rafet Soxna Aïdara du fekk kuy xas borom këram muy ànd at moom doxewul noonu Soxna Aïdara Wally ko ñortas intéressé ko ku teg Wally fenn fi mu teg la fenn fi ku tegul Wally fenn moom doo la teg fenn parce que borom këram la am te ci borom këram lay tarbiyewu ci borom këram lay liggéey ku joxul borom këram cër du la jox cër ku jox borom këram cër mu jox la cër bul toog fii nag di fen naan Soxna Aïdara nangam di nga bañ a jox Wally cër jox Soxna Aïdara cër Soxna Aïdara wëlbati ko di wax ak yow su boobaa Wally ragal Soxna Aïdara waxin laa yow damay wax rek ko Soxna Aïdara doxewul noonu respectel Wally mu respecté la joxal Wally cër mu jox la cër muus moomu ma lay wax sax booy dugg kër Wally mu leer na la yow mii Wally neexoo ko muus mi dina xiiru ba nga xam ne yow mii iblis nga day ñeew waaw noonu la demee ñu gis fan yi Wally dem seen Kër Massar am ku mu fa teewal ku doon takk soxna di kilifaam ñu bëri polémique boobu lañ joxe ne dafa li mu teewale kooku dafa waroon teewal Pawlish Mbaye kooku toogul di wax Wally lu ñaaw kooku musul envoyé audio di wax Wally lu ñaaw kooku bokkul ci ñi yëkkati ay dafa envoyé audio déggoo ma ne dama ni kooku Baara Diouf moom ngay wax toogul di wax Wally lu ñaaw toogul di jëw Wally toogul di wax ci Wally loo xam te ni lu négatif la ba tax ñu koy ŋam ñu koy interdit ay kër Wally nangam est-ce que comprendre nga baax mi la voilà mu bokkul ci yooyu nit daal boo demee ba nga xam ne xam nañ laat nit te kii moo la defar dama laa tënkal wax ji sëñ kii Dias dama ni la moom bu ko Wally ne woon nii ci loxo jàpp dem ba seeraas fa ñuy yóbbu nag yeet xar yi donte foofu la mérito ñu tëral ko jël paaka teg ci put gi Wally jël paaka teg ci put gi mbokkam tàmbalee ci baayam ba ci ndeyam ku ci wax naar fekk nga moom moo ne defal na ko lu ko ndey defalut defal na ko lu ko baay defalut defal na ko lu ko mag defalut defal na ko lu ko rakk defalut loolu la wax de kon yaay sama baay loolu la waxoon Wally kon kay kooku bu la jëlee defal la loo xam ne kenn defalu la ko bu la jëlee di la def yenn yi di la seetlu ci yenn yi sama mbokk mu ci wax naar fekk la sëñ bi yow li Wally defal kaña googu yow bu la ko defaloon heure bi waxatuñ ko heure bi sax bu Wally toogee nii ne damaa soxla benn 10 millions yow tak nga lëjjantikul ko ndax jox na la investissement boo xam ne jural na la leneen comprends nga fi may waxee te am na ñu ko jiitu ci Wally fopp li ko Wally defal defalu ko ñooñu te ñooñu ba léegi ñu ngi seen ngor te ndax xamuloo leen ñor Wally lañ gëm te Wally lañ nekkal ay nit yu baax lañ Pam Maodo Mbaye Pako kenn da ko jiitu ci Wally nuñ koy waxatee Njoogu Mbay kenn da ko jiitu ci Wally est-ce que mos nga leen a gis ñuy def nii wala